loolu rek moom laa mébét te nga ñaan yàlla Ousmane Sonko jël réew bu jëlee réew mi dana leer mën na ko baax yàlla baax na ba set jot di altine ñu ne rey na sa doom imagine boobu choc nu mu mel ci ndey ak doom kon bi ñu ñëwee mbooloo mi taxaw jóge suñu koñ bi ñu njëkkoon ne ñu ñëwee du yuuxu man ba léegi ci jamono yi Lamine Gueye Senghor ba léegi maa ngi ko gis waaye mosuma gis ku mel ni jëmm ji waaw jëmm joo xam ne lu mat dëgg waaw lu mat rek da koy dëgg mbaa du bàyyi waaw ci Macky Sall laa ko gis waaw nit la koo xam ne kii man de ba yàgg naa ko nit kuy wax di dëgg say bëñ boo ko fekk rek ku bon waaw nit ku bon nee na ma ñaari yoon ba ñetti yoon ñëw nañ këram ay minuit di ko menacé sama baab mi ne ma nekku mu ñëw daal ñibbi si Touba ma woo ko téléphone ne ko sama baab nee na nga ñëw Touba ba ñu fi dal. man soo ko yàllaa ko def ci xolu nit ñi kenn mënu koo bañ ka bañ a yaa sonn rek yàllaa ko def ci xolu nit ñi di rafetlu lii lool nag jëmm ji nag keroog bu mu juddoo dafa ngeen ci lu am jom. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. membre Pastef Touba ci liggéey bu am solo bi ngeen di def fii ak ci condition yu métti ndaxte xam nañ jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen di daj moom ngeen daj ay at ngi ngir yëkkati raaya Pastef raaya président Ousmane Sonko raaya aji bëgg sa réew Baye Moussa ñu ngi lay nuyuwaat yow ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci kër gi te nekk famille yu suñu mbokk Pape Ibrahima Gueye comme ni ko sama mbokk Fatma Mbodj waxee sànq suñuy tànk fii tànk jullit yu ñëw nemmeeku jullit ngir jaale leen lu ñu bokk muy Papito Kara googu di ñaan yàlla suufo yof ci kawam di ñaan yàlla xaree ko aljana di ñaan yàlla foofu nga xam ne jiitu daf ñu fa jiitu yàlla na ko gënal fuuf fii nga xam ne fii la bàyyeekoo di ñaan yàlla yéen mii di ay mbokkam yàlla may leen xolub muñ naam boobu ak léegi ay fan romb na ay bés romb na ay weer romb na waaye naxar moom naxar rek la mun nekk donc di ñaan yàlla may leen xolub muñ ñàkk bi nga xam ne ñàkk nañ ko lii nga xam ne ñoo ko bokk muy Papito Kara Baye Moussa kii di Papito Kara demam daf ñu bett ñun ñëpp demam dafa fësal loo xam ne ñu ngi ko daan wax waaye xëy na xamuñu woon sax li ñu doon wax fu mu tolloon dañ doon faral di wax ne ci mbiru Pastef ci jàmbaar yii di xeex ngir beneen Sénégal li ëpp ci jàmbaar yi kenn xamu leen néew na jàmbaar yi nga xam ne ñoom la ñu xam ñoom la ñuy gis télé ñoom Ousmane Sonko ak ñoom seen waaye li ci ëpp doole ñu ngi ci lëndëm gi Papito Kara ci la bokkoon te bi mu génnee àddina defe naa ñun ñëpp gis nañ fan la ko askanu Sénégal defoon Papito Kara ci xolam fan la ku si nekk ci ñun defoon Papito Kara ñun ñëpp demam bett nañu waaye defe naa ne que aji bëgg képp ku nekkoon aji bëgg askan aji bëgg réew wane nga sa naxar bés boobu wane nga ne Papito Kara nekkul woon ko tuuti ci mbir mi nga xam ne ñun ñoo ko bokkoon muy fexe ba xàll yoonu beneen Sénégal fexe ba xàll yoonu beneen Afrique demam bi nag métti nañu loolu Papito Kara li ko dal dafa am gën saa néew ñaar yu mu màndargaal benn bi mu njëkk a màndargaal moo di ne président Macky Sall ak gouvernement am dañoo bañ seeni ndaw ndaxte Papito Kara ndaw la woon moom ak yeneen ndaw ñenn ñi ñu rey leen
ñenn ñi ñu tongali leen ba ñu génn Sénégal ku ci mel ni Ngagne Demba Touré mi nga xam ne moo jiite ndawu Pastef GPS moo waral programme bi ñuy wooyee yoonu perte le chemin de la libération bañ ndawam ndaxte ndaw yi gisuñu seen bopp ci politiku président Macky Sall bu dee at bu nekk ñu ne gën saa néew am na 200 000 ndaw yoo xam ne dañuy ut liggéey te yow président de la république li ngay fexe ba jox leen liggéey mënuñu leen jox lu dul fanweeri junni bu dee jumuma 30 000 emplois da ngay gis ñaar yi nu mu yaatuwee d'accord 300 000 ndaw ñooy ut liggéey 30 000 emplois lañ leen di jox kon wax dëgg yàlla kenn mënul wax ne président Macky Sall deful dara waaye tuuti na de tuuti na loolu 30 000 emplois ngir 300 000 jeunes tuuti na loolu ndaw yi nag gisuñu seen bopp ci politique boobu amuñu xëy amuñu gontu ñii yàlla def nekk ci ay école ak université njàng bi demeewul noonu boo amulee xaalis sa njàng du dem ci kanam ak ñoom seen ñu fipp ndaxte nag même jamono buur jaam bu sonnaan nga doon jóg xeex ak buur rawatina jamono ji nga xam ne nekkatuñu jamono buur nekkatuñu jamono nguur jamono république la ñu nekk maanaam li ñëpp bokk jamono buur bu jaam buñ ko nootee ba mu sonn mu jóg jàkkaarloog buur xanaa mu sax wala ginaar boo ko sësee ba ci mur bi mu ëlbati ko jàkkaarloog yow sàkkaamaa ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama la ñu ndaw yi fippu ne lii mënatul nekk mënuñu ñenn ñi di aakimoo alal bi ñu toll ci lim bu néew li ëpp ci lim bi ci Sénégal nekk ci jàngoro nekk ci ñàkk nekk ci jafe-jafe nekk ci ñàkkum xëy nekk ci feebar nekk ci mënuloo sa bopp dara yow da ngay juddu nekk xale nga à la retraité ci saa si donc jafe-jafe yooyu moo waral askan wi may nopp président Ousmane Sonko may nopp Pastef bokk ci Pastef bokk ci président Ousmane Sonko ànd ak moom fas yéene ne ko fal incha allah juróomeelu président de la République du Sénégal. Papito Kara ci ñooñu la bokkoon. donc li dal Papito Kara bi ci njëkk dañ ko jàpp ci xeex boobu. ndaxte dafa doon def liggéey bu am solo. ci réseaux sociaux yi. di nit xel yi di tinki xel yi. ndaxte xel yi dafa mel ni ñun nañ doon nelaw mu bokk ci ñi doon def liggéey bu am solo di ubbi xel yi di leen di tinki di dog jéng yi ba askanu Sénégal rawatina ndaw yi di gën a xam di gën a comprendre di gën a xam ne toog fii jël ngañ teg fa Demba loolu du loolu mooy saafara Sénégal du loolu mooy saafara jafe-jafe yi waaw wàccee ngañ yéegal Demba du loolu mooy saafara Sénégal foog nga xool koo xam ne am na gis-gis bu wér ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel ak lii génnee Sénégal ci jafe-jafe yi loolu moo tax ñu dugal ko kaso si lu ñàkk fayda mu génn kaso mu am ñaareelu mbir bu ko dal ba mu génn àddina muy mandargaal échec u président Macky Sall maanaam ni mu lajjee ci liñ ko dénk ndaxte gone yi sonn nañu gone yi damm nañu tàyyi nañu duma ci sori lenn rek laa ciy wax dafa am ay taskatu xibaar yi nekk France ñu toog benn bés ñu génnee benn journal ñu dessiné ci benn nit ñu ne kii mooy yonent yàlla Mohamed jàmm ak mucc ci moom ñu dessiné ko ci anam yu ñaaw ne kii mooy yonent bi nga xam ne jullit yi nekk ci àdduna bi moom la ñu gëm moom la ñu yaakaar ginnaaw yàlla jullit yëpp mer bay fut te muy dëgg ci àddina si yëpp mu am benn samba boy bu dem mu fetal leen mu rey fa fukki nit ak ñaar naam ñun ànduñu ci loolu ndaxte xëy na sax yonent yàlla Mohamed jàmm ak mucc ci moom xëy na loolu sax xëy na d'accord ci waaye liñ ci mën a wax mooy président Macky Sall dafa jël avion dem ba France dem ba Paris ne moom mu ngi naxarlu li ñu rey fukki nit ak ñaar yooyu boobu am na ay téeméer ay junni ndaw yiy dee ci géej gi président Macky Sall ne pat mu mel ni dara amul
loolu moo lay wan président Macky Sall APR ak Benno Bokk Yaakaar bon bi ñu bon ci réew mi ñu rey ay doomu aadama fële nga jël suñu avion jël suñu essence nga dawal sa avion ba foofu di ko naxarlu di jooy foofu te yow sa ndaw ñi la fal di dee ndax yow sa politique nga ne patt mel ni dara amul. donc ñaar yooyu la Papito Kara li ko dal di mandargal moo taxoon mënuñu woon ñàkk ñëw fii ndax xëy na yéen a xamul woon Papito Kara waaye ñun Papito Kara ponkal la jàmbaar la woon ci xare bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñu leen koy jaalewaat lu ñu bokk yàlla na ko yàlla xare aljana. donc ci programme yoonu perte bi ñu ngi wër ay weer a ngi dem fu nekk ci Sénégal ngir seeti njabootu ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw ci xeex bi nga xam ne moom la ñu bokk fas yéene bëgg fal président Ousmane Sonko juré mu le président fas yéene tamit xeex ngir ndaw yooyu ëpp nañ ay junni ak ay junni di dem ñu mën leen génne ci nu mu gën a gaawee waaye tamit tekki Sénégal tinki Sénégal dog jatang bi nga xam ne moom lañ jatangee réew mi ñu ne woon nag comme ñëw nañ Touba ñëw seet si njabootu ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw ci jaay doole mënuñu ñàkk ñëw jaale ñi nga xam ne ñoom itam ci xeex bi ni ñu jàppee ay nit noonu la ay nit ñàkkee seen cër noonu la ay nit ñàkkee seen bakkan moo loolu mooy suñu tànk Baye Moussa di méttitlu bu baax a baax demub suñu mbokk suñu doomu ndey Pape Ibrahima Gueye Papito Kara noppee guñ ko naxarlu noppee guñ ko méttitlu waaye yàlla moo xam li muy def ak nu mu koy jaarale sant yàlla rek gëm yàlla rek delloo lépp ci loxo yàlla waaye itam ñun ñii nga xam ne ñoo fi desagum xeex bi Papito Kara doon xeex ba loolu yëpp fekk ko si Papito Kara du ñu gën a gore ñi mel ni Papito Kara te président Macky Sall nguuram bu boom leen duñ ñu gën a gore dinañ incha allah eggali liggéey bi te am nañ yaakaar ne 25 février bii di ñëw muy bésu élection présidentielle yàlla dinañu may doole xeex boobu mu antu xeex boobu mu jeex xeex bi nga xam ne Papito Kara ak ñun ñoo ko bokkoon mu fal président Ousmane Sonko 5e président du Sénégal lii daal moo doon suñu tànk Baye Moussa lii la ñu waxoon ne mënuñu ko ñàkk wax mënuñu fi ñàkk ñëw ci tur ñëpp président Ousmane Sonko bu nekkul woon kaso jamono ji moom mooy waaxu si boppam. ñëw fii foofu ci kaso bi. du Ousmane Sonko. waaw teewoon na ci kaso bi. waaw teewoon na seeti ko. voilà donc bu fekkoon nekkul woon foofu fi ñu ko teg moom mooy waaxu si ba fii ñëw jébbal njaalam ci seen kanam wane naxaram jaale leen comme nekku fi nag mu yebal ñu ñëw fi nuyu leen gërëm leen waaye surtout jébbal suñu jaal seen kanam ci métti bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu baax ngeen di siyaar jiital ci siyaar bi suñu kilifa gi di Baye Moussa ak mbooleem yéen ñi fi nekk bokk jotaay bi ñu ngi leen di siyaar bu baax di wax ne wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax a baax ndax yëf yi moom metti woon na lool waaye nag woyof na tey gën naa woyofati ndax da ngeen koo bokk ak ñun ndax bu ngeen déplacé wu jóge Dakar ñëw ba fii ci turu Ousmane Sonko ànd ak délégation bu am solo ñu ay kilifa Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal ñëpp wax dëgg yàlla macha allah sant nañ leen bu baax gërëm leen li ngeen wax itam dégg nañ ko ni yëf yi moom comme ni ma leen waxee rek metti woon lool waaye nag ñëpp jàpp nañ ci moom woyof Papito nag loolu ngeen wax moo ci nekk réewam la doon xeexal pour rek réew mi jëm kanam baam buumu njaam dagg ci réew mi ndax ci loolu la doon xëy ci la doon gont sama rakk la ñoo bokk benn baay yàlla dafa dogal bi ñëwee suur bi biñ ko jàppee man dem naa ba prison bi ñu ko teewoon ci biir Dakar seetu ko bi ma demee laaj ko Papito lan moo leen di fii mu ne man de fii awma dara lu ma fi indi li ma fi indi daal mooy am na benn jigéen bu ma woo ne dafa am benn produit bu mu jëlee Amérique bëgg man publicité ko ñu waxaale ba juboo mu ne ma nan daje benn place
place bi sax benn boîte la ma waxoon ma ne ko man du ma dugg ci boîte mu ne ma kon restaurant arrange na ma ne ko restaurant arrange na ma Papito moom mooy wax de nee na biñ duggee ci biñ ñëwee mu woo ko téléphone ne ko accident mu ne ko léegi damaa doon dugg ci gab bi pour retirer xaalis bu ma la avance mais léegi maa ngi ñëw Papito nee na nis kii si ndaw si woowaat ko téléphone bi mu ko woowaatee ne ko fii moo xat banque bi moo xat mais maa ngi woo ku la jël si léegi pour ñu gisee nee na nis kii rek benn waay ñëw ne ko Papito grand mu ne ko si mu tàll kartam ne ko la police loolu Papito moom ma ko nett ci biir prison bi ñu ko téewoon ci biir Dakar bi yàlla dogalee ci gàttal rek mu dugg ci kaso bi ñuy def suñuy pexe ak ndimbal suñu borom ba yàlla génnee ko suur bi ñu ko jàppee suur boobu une semaine la takk jabar alxames lan ko may soxna alxames bi des waat ñu jàpp ko yaa ngi dégg kon bi muy takk soxna sama papa mii moo boole ak sama rakk bii ak moom benn sëtam bu ne fii ne ma bu ngeen demee na xool ñoom ñaar lan comme ci bëgg ngeen ñëw wax ma ko man demee mu xool ne moom maam jaar la bëgg bi ñëwee sama papa ne ko maam jaar la ñoom ñëpp yem ci woon waaye kee dee ko mag Faat Diop ne ko waaye man maam jaar laa bëgg ñu daal di koy dox ñu may ko ko suur bi ñu ko mayee bi mu desi waaje lañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi mu def fa 5 mois yu teg bi mu ñibbisee dem fi Dakar nee na ma ñaari yoon ba ñetti yoon ñëw nañ këram ay minuit di ko menacé sama papa mi ne ko mu ñëw ñibbisi Touba ma woo ko téléphone nag sama papa nee na nga ñëw Touba ba ñu fi dal bi mu ñëwee Touba demaan nag ñaari yoon këram ay 1 heure du matin di ko menacé ci la xam dem ba xaw a ragal ne ma léegi damay ubbi benn maa ngi see fii xam nga moom nag moom téer la jàng ñaw la doon def dama fa yóbbu benn machine dama fa yóbbu ay machine dafa jaayaat yére importé ba ubbi woon na maa ngi see ba joxe woon ci avance ak sama téléphone di continuer parce que man sama réew jaral na ma lu ne surtout Ousmane Sonko jaral na ma lu ne yaa ngi dégg bi loolu amee ba ubbi place bi ba joxe ci avance 3 mois la joxe avance ci la commencé waat am ay jafe-jafe ñu koy téléphoné yenn saa ñu sànni ko message ci la xam ne xajutu ci réew mi tàggul kenn bi muy dem parce que Pape Gueye bu tàggoo woon mën naa jaar feneen fu dul ci yoonu gaal kon dana jaar feneen fu dul ci yoonu gaal bu tàggoo woon ne dama bëgg a dem Europe balaa am 2 mois dana dugg Europe ci du jaar ci gaal mais nag ni yàlla moom kenn ku ne fa ngay faatoo yàlla rek moo ko xam yàlla moo noonu foofu lay faatoo bi loolu amee mu dugg ci gaal yàlla dogal li ci am ci yéen ñëpp xam ngeen ko ñu ñàkk ko loolu yàlla dogal waaye nag li ko war def na ko parce que nit ku baax la am nam njàng bi mu waree jàng jàngal nañ ko li ñu ko war defal lépp defal nañ ko bi mu matee liggéeyal boppam it ñaq na def liggéeyal boppam yaa ngi dégg bëgg réewam bëgg doomu réewam noonu la demee waaye nag metti trop wax dëgg yàlla ndax dañoo amoon ci moom yaakaar ñun suñ famille jàppoon na ne Pape Gueye bu ñu taxawee ci mbooloo tey jii bu doon lii nii moo am cam fekk fi ñun ñii kenn du wax ndax loolu la ko yàlla bind moo ñu dàq wax gën ñoo xam kenn ku ne la cër ba yàlla jox sa borom waaw. Seck ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko waxee président Ousmane Sonko moo ñu yebaloon depuis ay weer yaa ngi nii Pastef ak kuréel bu tudd FRAPP des jeunes de JPS ñu nekk ci biir Pastef ñu ngi dem ci kër yi di massaw borom kër yi parce que dañoo arrêté seen doom yi di leen tamit di leen félicité tamit di leen tatagal di leen massaw parce que dañoo arrêté seen doom si ay néew yoo xamante ni amul benn yoo xam ne amul benn démocratie dañ leen a tooñ ay xale yi nga xamante ni xam nañ ñoom ñooy ñan xam nañ lu ñuy def tooñuñu askan bi xam nañu lu ñuy résister tooñuñu benn doomu sénégalais tooñuñu benn sénégalais mais mu am nguur bu fi ne ba nga xamante ni Sénégal waloo noyyi waroo sëqat boo àndul ak moom mu toroxal la malheureusement loolu lañ fi fekk ñu xale yi ñu jàpp ñu nekk ay xale yu am jom yu am fulla yu am fayda ñu xam fu ñu jóge xam ñoom ñooy ñan xale yu ñuy yar fu ñu leen war a yaree ba tax na ñoom reculé ñu benn yoon parce que tey Pastef am na tey 10 ans alhamdulilah macha allah te depuis 10 ans bu ñu commencé depuis 2014 bu ñu commencé dañu nekk di résister contre système bi donte jéego yi ñu commencé teg contre suñu leader c'est en 2016 la commencé mais mu dafa commencé di résister contre système bi lu muy demee système bi mooy lan mooy bépp sénégalais ba nga xamante ne yow am nga wàll ci ressource naturelle
benn groupe nekk yow doo ci bokk man maay tànn kan ak kan moo ci système bi mooy lan mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni su ma neexee diw dina jàng waaye su ma neexee diw di jàng te diw bu jàng ba pare sax man maay tànn kan mooy liggéey ak kan moo dul liggéey mu nekk boo loo xamante ne dañuy seppi daal boo leen neexul boo àndul ak ñoom bu fekkente ne yow munoo détourner xaalis boo xam ne dañ koy séddoo ak yow bu fekkente ne yow munoo di def luubal daal lépp loo xamante ne baaxul yow dañ la jàppale nga émerger waaye koo xamante ne yow da ngaa déggu comme suñu leader le président xam ne dafa ne def naa 15 ans d'impôt domaine musuma jël benn dërëm xale yi yëpp ñu mel noonu ñu am jikko yooyu am comportement boobu dañ leen di sonal donc comme nu mu ko waxee dañuy ñëw pour féliciter leen di leen remercier parce que da ngeen yar xale yi jox leen ay valeurs yi nga xamante ni léegi au Sénégal boo ko amee yow amatoo valeur au contraire dañ koy teg contre valeur léegi ñun dañoo bëgg a mettre en exergue sàcc bi tuumalaate bi soxoraay bi def lu bon def loo xamante ne daal yàlla suñu borom bëgg ko donc dañu jaaroon di leen masaw encore mais surtout di leen féliciter di leen wax ni suñu rakk yi ak suñu càmmi ñi nekk foofu noonu mosuñu leen a fàtte mosuñu leen a bàyyi fàtte ñu leen ci kàddu fàtte ñu leen si ñaan même bu ñu nekk suñu wet ñun ñu ngi leen di ñaanal tout le temps te ñu ngi dem di leen seeti waa Pastef yëpp dañoo manko ak waa FRAPP di leen seeti di leen nemmeeku daal lépp loo xamante ne xale soxla nañ ko avocat quelle que soit la chose ñun dañ leen di wuyu même sa toogu waxtaan ak ñoom pour defal leen dañ koy def leen wax ni vraiment ñu ngi leen di masawaat yoo xamante ne léegi mu jeex février mii rek ci ay fan rek léegi mu jeex incha allah lay wàccee kàddu yi ok jërëjëf. ginnaaw bu leen nuyoo di leen masawu di rafetlu kàddu yu baax a baax di jiite ci nuyoo beeg siyaare yi kilifa at bi Cheikh Dia Seck Gëm Bamba di ko ñaanal bu yàgg loolu te wér di nuyu mboolem Pastef bi yëpp di ko jaar ci suñu kilifa gi muy Guy Marius Sagna ak mboolem soxna yi yëpp di ñaanal tamit duñ fàtte suñ taalibe boobu nga xam si ni moo nekkoon Amérique tan fetal ko fa barki démb di suñu taalibe di kër gi daaw fi jóg fii ngeen toog na ba tàyyi ci jëf joo xam si tegul fenn di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaral ko àjjana di leen sant bu baax a baax ci lii ngeen def ndax bu ñu woowoon sax ñu ñëwoon dagg suñu yitte ñëw def ko ak yéen ndax kat jëmm jee nga xam si ni mooy suñu rakk topp ci man ñoo bokk na ndey ak baay ñu ko jàpp le 3 août altine le 3 août la nga ko jàpp démb la am 5 mois démb woo na ma barki démb ci heure bi woo na ma téléphone Diop Taïf mi bu ma juumul moom dem na fa taxawaay bu am solo te yéen ñëpp la ko defal keroog ba ma fa demee àgg na sax ne ko léegi damaa bëgg ñu taasee la Sambour ndax Sambour na bokk na ci Sambour yi gën a metti mu ne déedéet nan ko bàyyi rek ndax xës naa mi fii ba noppi loolu taxawaayam la te yéen ñëpp la ko defal bi ci toppit moom jàpp bi ñu ko jàpp demul neen lu dul suur boobu sax dafa dane du ma xëy ndax wóor daal di dem ba ngoon mu dem ci tefes gi taxaw nii di féexlu maanaam ñay manifesté wu di daw moom mun du ma daw ndax def ma dara ci lañ jekki-jekki am ku ñëw poñe ko wan ko ginnaaw ne ko da nga manifesté wu ma mooy da nga manifesté da koy jàpp dugal ci oto bi ba nii keroog ko mu jotee bët te loolu xam nga ni tegul fenn te bari na ci morom am nañu ko fa jiitu am nañu ko fa mujj waaw di ñaan yàlla ña fa nekk yàlla nañ génn si jàmm dellu seen mbokk si jàmm mbir mi nag métti na waaye dañ ci sant yàlla bu baax a baax ndax tey bu fekkoon ni mu am nañu nu mu demee ci lay gën a metti ndax waa dana rusa toog jàkkaarloo ay écran di wax ndax bu génnee tamit génn gi sax gàcce la doon waxuma la toggam fa toog waaye ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di sant waa Pastef yi yëpp di ci jiite seen kilifa gu mag muy sëñ Ousmane di ko ñaanal fa mu nekk yal na ko suñu borom génn si jàmm li mu yéenee liggéeyal ci réew mi lépp yàlla na ko suñu borom sotti te am nañ ci yaakaar it nag nga xam ne demee ndax dëgg moom mooy njëkk mooy mujj wala kulli xaal mooy njëkk mooy mujj yàlla na ko yàlla jàppale te jàppale leen ñun ñi ku ko bëgg la ku ko fonk lan waaw bu tey boo demoon sama néeg bi photo mu mag a nga fa boo xam si sama photo yi fa nekk ëppan ko te loo bëgg ma ko bëgg rek ko waral wallaay barke Sëñ Tuubaa te ñun keneen ko bu doon pël ba ci Uga it noonu laay métti ndax man dëgg laay kii nii di sant bu baax yéen waa Pastef yi yëpp di leen xam ne daal mbir mi daal nii la demee di sant sunu baay bi moom it sunu baay la di ko ñaanal yàlla li mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci yoon yi mu def ko ba def lu kawe njortam ñu ngi jéggul baax coono yi ñu ngi koy jéggul baax a baax wallaay fa nga nekk boo ñu wool woon sax ñu ñëw
def ak yow lii kon boo doxee ba ñëw yàq sa essence ànd ak sa délégation ñëw loolu rafet la kii mooy yaayam moo ko jur ñun ñaar la am maay taawam kooku moo ci topp dafa demoon Dakar di daan dooleem di liggéey ñu arrêté ko ci loo xam ne dañu ñaan ñii daal la mbir mi demee waaw Diop Taïf mi ñu ngi koy sant bu baax moom it Diop mais taxaw na taxawaay ba am solo daka daan seeti di jógee sambrom di dem sambro di ko seeti àgg na sax bëggoon koo changer fi mu ne ndax dégg naa ñu ne maanaam Sambour na yàlla nañu ump Sambour 9 bokk na Sambour yi gën a metti ci Rëbës waaw kay mën nga koo firndeel fa la nekk koon moom mi dem na ba àgg ci bëgg koo changer Sambour moom nee na mim ba mu fa mim moo tax mënut a génn foofu waaw noonu la demee kon daal ñu ngi leen di masaw di leen ñaanal yàlla tànk demee tànk ñëw yëpp yàlla nekk ay yiw barki Seexul Xadim di sant baax suñu mag ji mooy sama taawu papa sëñ Mbàkke maa moom ñoo ne ci kër gi waaw kàddu gi ñuy wax ci kàddam la doon koy wax jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp loolu laa waroon a njëkkee sax waaye ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. ñu yàlla defal xaare bu baax maa ngi leen di sant si ngeen ñëw gi ngeen ñëw ah ñun mi ngeen ñëw nag yéen am ngeen def ngeen ci lu baax lu rafet ndax wax dëgg yàlla jaal moom dafa war a jëpp bépp jullit waaye kii nga xam ne moom dana ñàkk daa fekk ne suñu borom moom boobu bis boobu mënu ko woon a weesu waaw ndax xam naa du yéen du moom du yàlla moo ko def waaw kon nag bu ngeen xalaatee ba ñëw diñu seet si wax dëgg yàlla da ngeen def lu baax waaye moom daal moom yàllaa ko jël daal waaw metti na waaye nag ñu ngi koy muñe mooy loolu rek waaw ndax gis nañu ay moroomam ñeneen yu dem du moom rek ndax mbir moom mu doon xew moom mën naa wax ne man ba ma dalee gis ba léegi ci jamono yi Lamine Gueye Senghor ba léegi maa ngi koy gis waaye mosuma gis ku mel ni jëmm ji waaw jëmm joo xam ne lu mat dëgg waaw lu mat rek dafay dëgg mbaa du bàyyi waaw ci ma gi tàll laa ko gis waaw nit la koo xam ne kii man de ba yàgg naa ko nit kuy wax di dëgg say bëñ boo ko fekk rek ku bon waaw nit ku bon la gis waaw léegi nag sant nañ leen gërëm leen lépp mënu ma ko wax waaye nag moo ngi leen di sant leen gërëm baayam nag dafa dem ca tool ya waaw moo tax fekk leen ko fi waaye fekk lii ma wax rek lay wax waaw kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal itam Sonko daal wax dëgg yàlla moo ko bëggloo nit ñi du yàlla moo bëggloo nit ñi boppam yàlla moo ko bëggloo nit ñi kon loolu yaan rek moo ci am moom añaan na pour bañ mu bokk loolu nit ñi daj nañ ko ci moom loolu daj ne ko moom ci boppam ba léegi rek tey jii léegi laay déglu ñu naan lay doon def kii encore ak waa Guèye waaye nag yàlla baax na li yàlla di dogal moom kenn mu si dara waaw maa leen di sant di leen gërëm barke Sëñ Tuubaa na leen yàlla defal jàmm yàlla na li ngeen di wut ngeen am ko waaw yàlla ngeen ko am yéene nañ leen ko de yéene nañ leen ko bu baax a baax waaw buñ sañoon day tey jii mooy nekk président Sénégal waaw sant nañ ci bu baax a baax yàlla na ko yàlla ak yoon Sëñ Tuubaa gal jëy say di waaw kay ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu ku si nekk si sa tur ak sa sant di leen jéggulu jéego yi ngeen dox ba yegg si fii waaye nag da ngeen di def lu baax loolu it ngeen di def yàlla dafa dogal ne ki teen tax a ñëw fii ci la nekkoon nekk ci mu ngir xeexal réewam ndaxte nit ki xeexal réew dafa war a bokk maanaam ci li yàlla mooy li nga xamante nit ki noonu la war a nekkee ci réew ndaxte comme ni ko suñu waajur wi waxee léegi ki fi nekk nii président de la république nga xamante ni jamono dañ koy soog a fal amoon yaakaar ci moom lool àdduna di dox ba mu yàgg maanaam mu soppi bu gaaw ba li nga xamante ni dund nañ ko fi ci ak nguuram man mosuma koo gis xam nga damaa jëlale liñ fere ci manifestant yi wax ngeen ko léegi mais li dugg gaal gi di dem Papito Kara mën naa ko ci lim exemple ak ñeneen yoo xamante ni ay des centaines de personnes yoo xamante ni tey jii des nañ ci biir gaal yi te loolu bu réew mi neexoon rek duñ fa jóge
ndax ki leen fi tax a ñëw it da ko daan wax Sonko da ko daan wax doo wax ne daanaka tubaab bi dañ fay ñëw jël suñuy ressources naturelles yu ci bëri ñu jël ko yóbbu seenu réew léegi bu ko defee ndaw yi nag ñoom it amatul lu ñu def fii lu ñuy def mooy dañuy topp yoon wa seen alal jëm rek seen ressources naturelles jëm foofu yaakaar ne fa la seen Eldorado nekk nga xamante ni Sénégal gi nag dafa nekk suñu réew ñu war koo defar ku si nekk am si part de responsabilité ku ci nekk développement Sénégal am na noo ci war a doxee kon yéen tànk yi ngeen fi dox daanaka dafa mel ne ñu ngeen ko doxal ndaxte li leen tax a jug intérêt général la du intérêt pour yéen kese bu sotti woon tey ji ñëpp ci jariñu waaw tey itam président Ousmane Sonko dañoo am yaakaar ci moom bu baax a baax man mii di wax ak yéen yàgg naa ci di ci yëngatu xam naa bu dul Touba gi lu mel ne Kaarang nekk naa fa di yëngatu ci wàllu ci Pastef ba ci ay journée de reboisement sax dañu ko daan def foofu noonu nga xamante ni loolu dama koo jàppee ngir am yaakaar gi ma am yaakaar ci président Ousmane Sonko gëm ne buñ ko joxee réew mi dina jëm ci kanam moo tax ñu ciy bay suñu waar suñu àq di ci def suñu këm kàttan te baaraat ci yoon woowu rek la nekkoon moom dafa yàgg a nekk koo xamante ni dafa yàgg bañ nooteel ba bañ na ko sax ba bu doon dox ci mbedd sax gis xale bu ndaw bu ñuy néewal kàttan dana ci dugg ngir jëlal ko paar kon kooku maanaam ci yu mel nii rek yaakaar naa ci lay mën a demee xeex ngir bañ nooteel xeex ngir bañ kii fi nekk nii nga xamante ni mooy président bi nga xamante ni daanaka damaa jëlale sax nooteel bi waaye dafa mel ne maanaam ñun ñëpp Sénégal gi dafa mel ne ay jaam lañ kenn sañu ta wax li nga xalaat boo waxee li nga xalaat tey jii lii may wax nii rek tey jii bu fekkoon ne ñoo ngi koy suivre en direct rek mën nañu ñëw ne dañ lay jéem a jàpp nga xam ne réew moom kon liberté d'expression amatu fi ku ci nekk yaa ngi xalaat man kat mu waxee lii am na lu ma ci mën a fekk te réew warut a demee noonu te bëri na yoo xamante ni moom mu ngi koy def doomu aadama yi tey jii suñ ko defoon du nekk président de la république du xaaj sax bay jege président de la république waaye nag Ablaye Wade bi mu fi nekk noonu amoon na yërmande ba yu ci bëri tewu ko ba tey jii moo tax mu mën a nekk président de la république ñuy masawu bu baax ci di leen ko témoigner parce que Sonko ñun dañ ko bëgg goo xamante ni lépp loo xamante ni dal na ci kawam rek day mel ne si ñun la dal ba mu ngi jamono yi ñu doon def grève de la faim jamono yooyu yàlla xam na ne heure suñu yeewoo rek suñ portable bala ñoo jóg ci kaw laal bi sax li ñuy njëkk a jël mooy suñu téléphone xool ba xam actualité Sonko fan la toll moom ba xam mu ngi ci jàmm loolu la ñuy xool saa su nekk tey tamit loolu lépp lu ko waral rek du turu Sonko bi mais li nga xamante moom la def ci xolam muy bëgg Sénégal bi ak ji bëgg jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ko ci nekk jariñu loolu moo tax ñu topp ko loolu moo tax ñu bëgg ko waaye tey jii bu fekkoon ne dafa mel comme ñeneen ñi tey jii duñ ko lijjanti sax duñ ko lijjanti waaye am yaakaar gi am yaakaar ci ñu moom tey tamit ak jaar-jaaram parce que dafa bëri lu ñu nax ci politiciens yi lu ci mel ne Macky Sall bu ñu xooloon parcours am tey jii yaakaar naa ne man duñ ko sax teg président de la République mais nag xooluñu parcours am dañoo bëggoon a ñëw rek ngir def changement alternance loolu moo ñu rey si moom waaye tey jii Sonko mi loolu nag erreur boobu noonu ma yaakaar Sénégal dañ ko jàng ndaxte moom dañoo xool parcours am fi mu jaar fépp lu mel ne impôt et domaine ginnaawam set wicc amul fa benn maanaam tilim boo xamante ni mën na ko reprocher muy lu xamante ni wax dëgg yàlla man de damay liggéey waaye mënuma garanti ne am na benn Sénégal bu mën a génn daal ne bu fekkee ne benn fukki dërëm bi mas naa koo jëlee état fukki dërëm nañ ma ñëw jàpp te mun la cay jàpp waaye nag ñuy créer ay dossiers yoo xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ne maanaam dara du ci dëgg waaw dof bi nga xam ne dafa dof sax soo ko wooyee na ko Sonko moo def lii lañ koy tuumaal mu ne loolu du dëgg waaw muy lu leer nañ kon nag ñu ngi leen di remercier waat bu baax di ci jiital honorable député Guy Marius Sagna moom it gis nañ li muy daj bu baax ci Sénégal mu jaral ko lu nekk ñu ngi koy seetaan assemblée nationale saa su nekk ci ak Pastefam ak bëgg réewam tey tamit loolu dañ la koy firndeel ne tefeel bu rëy lañ am ci yow waaw di la ñaanal yàlla nag mu aar la defal la li nga xamante ni yéen ji nga xamante moom ngeen am ci Sénégal lépp mu mottali ko incha allahu taala wax na jërëjëf
mbooloo ma ki nekk ñu ngi leen nuyu sa tur ak sant di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen massa bu baax nag ci coono bi mais nag ki leen tax a jug rek moo ko jar rek ñu ngi leen sant bu baax nag man nag Baara man maa yaayam mooy sama taaw moom laa njëkk am ci doom mu nekk doom joo xam ne doom ju ma yërëm la doom ju ma bëgg du ma respecté du xam man maay kan te nag moom tamit nekk ko xale boo taxaw pour am ambition nag man la ma njëkkoon wax la ci journaliste yi ñu kon seesi rek dama ne leen Baara duma ko jooy ndax àddinaa ko jooy waxuma moom ci jëmmi bopp de ni mu doon def ci Ousmane Sonko mais ku ko xam dëgg rek man di nga ko jooy fii maanaam am na jom nangu naa liggéey yërëm na yaayam yërëm na papaam ndax yërëm sa yaay yërëm sa papa mu tawee nga nekk ci Ndakaaru liggéey nekk xale bu ndaw toll ci jàng teel a bàyyi sa jàng say waajur na la jàngal nga ne xam naa damaa war a jàng waaye damaa toll ci liggéey dimbali say waajur lu mu mus liggéey loo xam ni lépp lu mu saan liggéey ci àddina daf koy liggéey mu lew ko doom musuma jox dërëmu sàcc musuma jox dërëmu njaalo musuma jox dërëm boo xam ne liggéeyu ko neex yàlla suñu boobu jox ko su ma ne ko Baara nangam danaa may yaay lépp lu am dañu nangul suñu yàlla suñu boobu ba ci dimanche yi nga xam ne ci altine yi nga xam ne ci lañ ko reyee dimanche mi ngi waxtaan ak téléphone bàjjana maa ngi tëddam ci lal bi ma ne ko Baara ay Baara kay ngay takk jabar mun naa waaye yaay léegi rek bañ rek su ma takk jabar ku ma ci defal jimbo wala poobar rek te bëgg laa noppa sax coono yàgg sama baay ñaanal yàlla su ma jëndee kër ba tabax ko dugal la ci ak sama papa moo gën loolu rek moom laay mébét te nga ñaan yàlla Ousmane Sonko jël réew bu jëlee réew mi dana leer mën na ko baax yàlla baax na ba set jot di altine ñu ne rey na sa doom image boobu choc nu mu mel ci ndey ak doom kon bi ñu ñëwee mbooloo mi taxaw jóge suñu koñ bi ñu njëkkoon ne ñu ñëwee du yuuxu man dama mel ne ku ñu jël jóbbuwaat ba ci beneen réew ndax li ñuy jooy maa ngi xalaat li ma doon waxante moom démb xam nga loolu neexu ci xool waaye dama leen wax ne leen bi ñu ñuy taxee ba ku nekk naan kii dama ne leen man Amy Sakho man mi jur Baara xam sama doom du ma ko jooy dama koy ñaanal waaye naa la xamal ne la maanaam ko rey moom moo jël àq ga àq gi mooy leen mooy Baara war naa takk jabar taxaw na yor ndeyam yor baayam taxaw war a yor ci ay famille am war naa defar famille daal léegi ka rey rek kooku moo jël bàkkaar ga loolu rek la min ne na yoon def réew mi dama leen bu yoon deful réew lu am yàlla def lu am te nag maa ngi sant yàlla baax ndax dama naan bëkkante ji te lii ñëw chaque jour fii di ma jaale kenn xamul toolu kon dangay xool ambition ba mu jëloon nit faat sa doom ci lan ci lii te ñin bañu man Macky Sall man ba may doon Amy Sakho man ba tey man bañ naa ko bu ñu waxee man lu muy mit laa dama ne man benn président laa am muy Abdoulaye Wade benn mbër laa am muy mbër ba dëkk Kaolack ñu naa ma yow kaw nga ma ne d'accord na ndax lan maa naturel fi ma xas ba jëm la fa laa jëm leneen ñëpp ne kon yow lii nga kon Sonko nga ma ne waa ba tey te man su ma nekk Sonko man bu fekkee man du ma Sonko sax damaa war a nekk Sonko ndax war a jàppale sama doom ci liñ ko yóbbu waaw bu leen jàpp ne mukk ne xeex bii Baara day dem rek ñu ne léegi dañuy dindi suñu jaaji déedéet dañ ciy vengé wu ndax bëgg moom ma tëdd mu xam ne am na ndam loolu lañ bëgg waaw bu leen ko ba ci moor yi may digganteel bi dëkk Dakar léegi rek ma may woo téléphone mun naa ma tante nooy mën a ko billaahi lépp ñi parrainage yëpp ñu ci ñii ñëpp ay rakk papaam moom dafa xëy mais kii rakk papaam moo fi nekk ak man ci kër gi lañu nekk bu xëy ñu dañu xëy ñëw waaye giñ naa ko ci yàlla ba ci ay rakkam yi nekk Dakar di liggéey sax soo waxee mun a yaay ñun buñ bëggutul Ousmane Sonko sax ndokk fekk ñu bëgg ko waaye buñ ko bëggutoo sax dañ koy bëgg ndax Jimi Baara man damaa xam bu baax ki ma ñàkk mu doon waaye dama koy sante yàlla bu baax nag giñ naa ko ci yàlla yeneen maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax ndax xam nga waaye sant yàlla bëri na ci doomu aadama yoo xam ne ñu ngi dox te amuñu doom bëri na ci doomu aadama yoo xam ne tey jii bu ñu sañoon tey jii fekk bu ñu toogee bisu àjjuma waax ba seen bàmmeel doom kii ko ziar ko te man lu métti naa dem ba ca bàqee ziar ko waaw damay sant yàlla de sant yàlla bu baax a baax yéen nag maa leen di gërëm bu baax di leen sant di sant tamit sëñ bi bu baax maa ñi gis lépp daal maa wax jaam moo xaw a kii
ñu ngi wër fu nekk ci biir Mbàkke ci biir Daaru Musti ci biir Touba ngir dem jaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokkoon xeex bi yàlla def ñu gaañu dem seeti itam njabootu suñu mbokk yi nga xam ne yàlla def na jamono ji caabi féete leen ginnaaw xam nga ban waxtu ngay dugg ci kër gi waaye doo xam ban waxtu ngay génn yaay Collé ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tànk nemmeeku la yow ak waa kër gi yëpp nemmeeku mbooleem njabootu patriote maanaam aji bëgg réew ñi ànd ak Ousmane Sonko te Macky Sall jaay leen doole tëj leen ci kaso ndax rek dañoo bëgg beneen Sénégal ndax rek dañoo bëgg wàññi coono suñuy yaay wàññi coono suñuy jigéen wàññi coono suñuy dëkkandoor wàññi coono suñu askan wàññi coono suñu xeet wàññi coono suñu réew Macky daan nañu wax naan rongañu baadoolo mooy siim cere buur lii am Sénégal rongañu baadoolo mooy siim cere buur waaye ñun waa Pastef ñun patriotes yi am nañ sañ-sañ yokk ci ne dafa mel ni dañoo toll foo xam ne kaso baadoola mooy siim cere buur ngir Macky Sall ak ñi mu àndal mën a aakimoo suñu pétrole ak suñu gaz suñu wurus ak suñu zircon ci gàttal ci tënk suñu am faw mu dugal ñu kaso bu ñu dugalul kaso du mun am jàmm saax-saaxe suñu alal du ñu mën a am jàmm séddoo suñu alal du ñu mun am jàmm def lu leen neex ci suñu alal te du dëppook njëriñu askanu Sénégal kon Bëgg Jóob mu ngi kaso ndax ñoom dañoo bëgg wëyal ni ñuy doxalee alalu ñëpp ñoom ñu aaki moo ko li ëpp ci askan wi ñàkk Ousmane Sonko mu ngi ci kaso ndax loolu moo leen di may ñu wëy di séddoo suñu alal séddoo bukki Diop Taïf mii nekk fii tey jamono ji ak ñun def na lu jege at fële ci biir kaso ngir rek mën a wëyal buumu jaam bi ñoom Amidia noonu ñoom Fadilou Keita noonu ñoom Bassirou Diomaye Faye noonu ba ci lu ëpp junni ci ñoom donc yaay booy Bëgg Jóob du lenn lu dul wëyal buumu jaam boobu moo ko dugal kaso moo ko téye kaso du sàcc du def yu ñaaw du wax bu ñaaw du leneen lu dul loolu moo ko téye kaso moo téye kaso ay naataangoom moo téye kaso Ousmane Sonko foofu mu nekk kon ñu ñëwoon fii kon pour masawu leen ñëwoon fii pour xamal leen ne ñooñu nekk kaso ñun lañ fa nekkal ñun ñii nekk fii ak yéen waaye askanu Sénégal yëpp lañ fa nekkal ndaxte Sénégal askan wi sonn na da ngay bëgg a lekk doo mun lekk ba suur da ngay bëgg a faju doo mun faju da ngay bëgg a jàng doo mun jàng da ngay bëgg a def yoo xam ne moom nga soxla te muy loo xam ne lu yomb la doo ko mën ndax amoo xaalis tekkiwul ne Sénégal amul xaalis waaye xaalis bi dafa demee boor dafa am ñi ko aakimoo bëgg ci ngoy yenn saa yi nag ñu koy delloo ci ay t-shirt ci ay sandwich pour ñuy dem seen meeting pour ñu leen di votel pour ñu leen di parrainel loolu la ñu bëgg buum boobu la ñu bëgg mu dak nooteel boobu la ñu bëgg mu jeex ndaxte Sénégal am na alal bu doy ngir képp kuy doomu Sénégal nga tedd ngir képp kuy doomu Sénégal boo bëggee faju nga faju te doo soxla génnee xaalis bu bëri boo bëggee jàng nga jàng te doo soxla génnee xaalis bu bëri boo bëggee kaaraange nga am kaaraange te doo si soxla def yenn yi kon tànk jullit la di ñëw seeti ay mbokk jullit ci naxar bi ñu bokk ndaxte Bëgg Jóob foofu mu nekk du place am place u ñi nga xam ne
ñooy luubal alalu Sénégal place su ñi nga xam ne ñooy sàcc alalu Sénégal place su ñi nga xam ne ñooy def ay faux billets place su ñi nga xam ne ñooy rey suñuy doom place su ñi nga xam ne ñooy sànq suñu askan tas seen yaakaar ba ñuy jël gaal naan Barça wala Barsax ci gàttal lii la ñu Ousmane Sonko yónni ñu ñëw wax leen ko ci gàttal lii la ndawu Pastef ñu leen di woowee GPS ànd si ak yeneen kuréel lii la ñu waxoon ne faw ñu dem def suñu kemt lay kattan ngir dugg ci bépp kër bi nga xam ne am na fa koo xam ne dugal nañ ko ci kaso jaay nañ ko doole ñu ngi koy noot téye ko foofu te du dëgg du yoon. di kontaan ci yéen ndax lii mënoon na leen mënoon naa ñàkk depuis ba mu demee ba ndëgg ne du tey rek waa Pastef fa fi ñëw de ñu ngi bokk ak man naqar bi ndax kër bañ ñëwee dañ ne ñoo yor añam ñoo yor reeram ñoo yor ndékkeem may leen man de maa ngi leen di ñaan leen ndax man kër Cheikh Ibra rek laay nooyee kër Serigne Touba rek laay nooyee bëgg mi kër bañ koy jàpp maa ngi jàkkaarloog sëñ Mantaxa leer na sama rakk ñoo àndoon di ko yut addiya doo nga ma ñor addiya doo nga laay liggéeyal gis ngeen matt mi jóge nii ñu ngi waaj a tey cerey kër sëñ Saliou ja jëm xel xoom te suñ koy tey dañuy baas fi si mbedd mi par fukki bëri ko la ñuy tey kon xam nga kon man addiyaa ma ñor waaye mbëggu depuis ba mu duggee ci lii ba nëga ni seetaanu leen ma de ndax ñu ngi fi ñëw de mënu ma laa wax tur yi nag waaye ñu ngi fi ñëw di ma nemmeeku di ma seet di jox jabaram ji kuus yu mu jëndalee doomam ji ak di ko jox saabu loolu nag moom ak yéeg mënu koo paase añ bi nag man maa ko gàntal ak reer ba waaye ndékki li toujours ma ngay dem waa kër Cheikh Ibra ñoo ko jot añ ñoo ko yor reer ndax man ab Baay Faal laa te su ma ko gàntul soo nit añ ba day dem de ndax daana dem man maa ko gàntal te ba mu xamee mbëggu jóg ba mu ne man du ma lekk ci sama waa néeg waa kër Cheikh Ibra mënu ma leen a fay de booli lañ koy yóbbul ca kaso ba ñam bokk néeg ñooy bokk añ ba suur talaata ba jot par fukki fan ak juróom la daan doon léegi talaata soo demee dugg soo demee àjjuma dugg jabaram jaa ne aar bi dem dana jaay lu ma 5 junni sama rakk yi seetaanuñ ma ñii danañ indi ay fukki patu meew ñii day ñaar fukki patu meew ñii jënd ndawal am na kuy peese fii par 7 kilo yàpp 3 ginaar moom lay boole ñu toggal ko sew bu mag bi dañ koy togg ba mu fees suukar pomme orange dara manqué wut mbëggu moom kaso ba xanaa toog ba mu toog benn place waaye moom macha allah su doon dafa sàccoon wala mu dem ci jabari jàmbur la ma sëñ bi am di wax wala mu tux ñu jàpp ko nee na sama yoon du ci nekk waaye lii ko le du dara mbaa doo ko jooy ma ne ko daanaa jooy waaye jooyatuma mu ne bu ko jooy mukk lii du dara kon man maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal fu ngeen bëgg a yegg yàlla leen fa yàlla ak Serigne Touba yeggale waaw fu ngeen bëgg a yegg yàlla leen fa yàlla ak Serigne Touba yeggale ndax seetaanu leen ma depuis ba naga ni nag ñu ngi ñëw di ma nemmeeku ba ci kay yi gone jànge sax indil nañ ma ko fi waaw ñu ngi ñëw di ma xool di ma nemmeeku di xam lu ma nekk di xam li jabaram nekk kon kan man maa am seen cant waaye amu leen ko jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla defal li ngeen bëgg yàlla ngeen ko yàlla ak Serigne Touba Mbacke defal barke Xaadimal Moustapha jërë ngeen jëf man nag damaa mënta wax waaw. salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax soxna Ndaago ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu njaboot gi yëpp te nag dañu fi ñëwoon ci turu Pastef national ñoo ngi ànd ak waa FRAPP ñoo ngi ànd ak ndawi Pastef muy waa GPS ñu ñëw àndandoo ko comme ni ko coordonnateur waxee ak waa Pastef Touba te walaale fi kon si Cheikh Thioro Mbacke bi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Touba honorable député waaye ànd ak waa Pastef Mbacke tamit ak département bi yëpp ñoo ngi ànd ak honorable député Guy Marius Sagna ñu ngi ànd ak honorable député Ramatoulaye Bodian ànd aussi ak honorable député Fatou Ba ñu ngi ànd ak sëñ Ousmane Baro ak ñoom Fatima Mbengue yëpp bokk ci cabinet du président bi ñu fi ñëwee itam tey tànki nemmeeku rek la ndax ku ne xam nga ne détenu politique yi li ñuy bari ñun waa département de Mbacké kenn ëppale wuñu ci te dara waralu ko lu suñu xër ci projet Pastef ak ci le président Ousmane Sonko électorat bi da koy wane tout le temps te xër boobu moo tax ñoo ci ëppale ci ñu jàppoon ñu ñëw nag di leen nemmeeku di leen wan ne jàpp boobu nga xam ne tey moo tax ñu ñëw fii te Pastef national ak li nga xam ne moom lañ wooye chemin de la libération
muy yoon bi nga xam ne mooy tënk ñu tënk te teguñu ko ci yoon ndax droit taxul ñu jàpp leen defuñu tuuma defuñu loo xamante ne nii kenn du leen ci fekk ne leen accam bëgg seen réew rek ak xam li nga xamante ne mooy injustice bi ñu teg ci seen kaw ba tax tey ñu génn di daw ñii amuñu pexe moo tax ñu génn di daw ñii toogoon di xeex ne dañuy résister te loolu di seen droit kilifa goo xam ne dafa ne si réew mi di jaay nooteel noot leen tëj leen ci kaso bi teg ko ci lu dul yoon moo waral li lépp loolu nag du gàcce kon moo tax ñu ñëw naan leen dañuy bokk ak yéen mbir mi ñu bokk siggi ndax ku deful tuuma dañ la jaay doole teg la ay tuuma dugal la si kaso bi lépp da ci ay lay rek lañ koy tegee loolu kon moo tax ñu ñëw fi woon leen ne leen lii jàmm rek la ndax l'histoire retiendra que ne tey ñi ñu jàpp ñëpp seen xër ak seen bëgg réew moo tax ñu jàpp leen waaye ña nga xam ne tey seen place ca kaso boobu la nekk jàppuñu leen ndax doole ñoom ñoo ko yor wala dañu fegu ci ki nga xamante ne nii moo yor doole ji te tegu ko ci yoon ci injustice rek la ko yoree kon ñoo ngi leen di masaw bu baax dañu tënk ndax démb ñu ngi woon Daaru Musti jóge Dakar ñoom ñi ñëpp bokk ak waa département bi yëpp responsable yëpp ñu ngi nii tey jii tamit ñu ngi yendu Touba démb si guddi ba tey war a jàll Bambey lépp ñu teg ko si nemmeeku leen si li nga xamante ne nii mooy métti bi nga xam ne ñu ngi ñu koy teg tey fas yéene ko bokk ak yéen dégg nga ak ñi nga xam ne tam yàlla dogal nañu faatu ñi am nañu si faatu tey jii dem nañ jàll leen ñooñu ñàkk nañu ba pare kon loolu rek war na doy sax ñu gën a dëgër gën a jàpp nga xam ne ñooñu ay ndaw la ñu gëmoon projet bi teg ci seen avenir te yeggale wuñ ko àdduna yàlla na yàlla dogal ñu yeggale ko àjjana am nañu si ñàkk seen loxo am nañu si ñàkk seen tànk donc loolu lépp di loo xam ne ay métti la waaye yàllaay dogal jamono moom yàlla mooy dogal waaye yàlla mi nga xam ne mooy dogal tam moom lañ koy dénkaat ba nga xam ne buur boo xam ne tyran la yàgg na ci àdduna firaaw naa ko gënoon doy waar def na lu ne waaye ba suñu borom namee nërmeel ko jox dëgg yonent yàlla Moussa daf ko def kon yàlla na ko yàlla nërmeel te jox dëgg ki ñu yaakaar ne moom moo yor dëgg gi bu ko amul yàlla na ko yàlla def si moom muy le président Ousmane Sonko ba nga xamante ne li ñu yaakaar ci moom yàlla dina ko fa def bañ am ci ndam li ñuy wuti moom yàlla génne ko si jàmm ba mu ñëwaat si njabootam si soxnaam si bébém bi ah loolu lañ leen doon ñaan kon loolu lañ doon wax ak yéen rek si turu responsable yi ñu àndal yëpp di Pastef jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah di rafetlu seen taxawaay bi macha allah di ñaan yàlla rek lu ñu bëgg si Ousmane Sonko yàlla lu ñu ko yàlla may Ousmane Sonko moom yàllaa ko def ci xolu nit ñi kenn mënu koo bañ ku ko bañ a yaa sonn rek yàllaa ko def ci xolu nit ñi di rafetlu lii lool nag jëmm ji nag keroog bu mu juddoo def ngeen ci lu am jom def ngeen ci loo xam ne tax na ma fàtte sax ka nekk fee parce que boo yoree sa doom tey mu dem di daani dooleem pour andi ak njabootam ak soxnaam nga tëj ko juróom-ñaari weer ci kaso bi xam nga ne metti na yaayam di dox di dem jabaram nit ku baax la muñ kan la waaye nit maa ngi leen di sant seen taxawaay rafet na car macha allah yal na yàlla dolli xéewal li ñu bëgg ci Ousmane Sonko yal nañu ko yàlla may ñun moom Ousmane Sonko ñoo ko bëgg suñu bopp waaw ñun Ousmane Sonko ñun ñoo ko bëgg suñu bopp ñu ngi fee ba keroog mu jël réew mi waaw fu ñu war a ñu wuyu ko ñun ñoo ko bëgg suñu bopp même sama doom jooju mu kii sax moom rek la def ci xolam parce que bañ koy jàpp ko ba xaw ma lan Ousmane Sonko la yor moo tax ñu tàpp ko soo lañ ko jàppee ndax booba oto la yore léegi ñu ne ma nga diggante Liberté 6 ak Wakaam la doon daw léegi bi mu ñëwee gaare oto ñu ne ko Cheikh Béthio sax lañ ko gën a yi wooye yaa war a yab bi mu waree ñëw war a yab ci la gars yi ñëw chef gaax bi ne bu kenn daw toog leen moom si ñëwee am na ñu fa jàpp am ñu fa jàpp waaye moom la tax ñu yokk koo jàpp xam naa dafa am bu waaw boobu Ousmane Sonko moom loolu lañ ko téye moom nag Ousmane Sonko dee ci xol bi man sama doom taw bu góor boobu ko dee sa xol bi rek moo dee sama xol incha allah yal nañu yàlla defal jàmm kontaan naa lool nag parce que tudd gi taxaw ngeen ci macha allah tey moom daal sama xol seddan daal yal na yàlla mottali lépp damaa mun waxee mbooloo nag wasalaam. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo